shakartuhu isqasani weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak Nuurul Murid seeni naafila koor seeni yóbbalu koor xew-xew yi ci biir koor waxtaanu boroom xam-xam yi waxtaan yu am solo lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée Nuurul Murid Nuurul Murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi nu ñëw ci jataayu juróom-benneel xadiisi juróom-benneel xadiis bi mi ngi tàmbalee wa an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida salla bu jiitee ahadukum kenn ci yéen linnaasi ñeen nit ñi fal yu xafif na woyofal fa inna fihim naka nekk na ci ñoom ad-daifa aji doyadi wa saqima ak aji tawat wal kabira ak ku mage ida salla bu jiitee nag ahadukum kenn ci yéen li nafsi ñeel boppam fal yu tawil na yàggal macha lu ko soob muttafaqun alayhi abu hurayra yal na ko yàlla doole gërëm moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen bu dee jiite nit ñi na digg doomul julli ga bañ koo yàggal ndax doomu aadama yi leen yàlla bind dañoo wuute lay xew ci ñoom it day wuute am na ci koo xam ne moom dafa néew doole am ci koo xam ne dafa tawat am ci koo xam ne dafa mage ñi ñëpp nag xam nga boo leen dee jiite yàggal julli ga lool dañu mujj daal di loru sonn lool mu ne nag bu fekkee day jiite boppam maanaam moom dong ngay julli moom mën naa yàggal nu mu ko neexee waaye buy jiite nit ñi moom na bàyyi xel nit ñi bu baax bañ koo yàggal wa fi riwaayatin wa dal xaaja maanaam am na ci benn nettali boo xam ne day wax ne nit ñi it am na ku ci nekk koo xam ne dara dalu ko waaye daa bari ay soxla kooku moom it na tax rek ngeen dee jiite nit ñi gàttal ndax am nañu ci nekk ñoo xam daal dañoo seen yaram bi rut baa ñu magee baa ñu néew doole baa ñu bari ay soxla xadiis bi li nga ciy dégg rek mooy lislaam ni mu joxe doomu aadama cër ak ni mu ko yërëme ak ni mu jàppandee ci nit ñi ba lépp loo xam ne mën naa lor nit rek da koy daal di teggil loola xadiis bi ci tegee wa an Aïcha radiyallahu anha qaalat wax na nahaahum tere na leen annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam anil wisaal mooy walis jokkale rahmatan ngir yërëm lahum ñeel leen fa qaalu te wax ne ko innaka naka yow tuwaasilukat dangay jokkale xaala mu ne inni naka man lastu déet man ka hayatikum may mel ni yéen inni naka man abiitu danaa fanaan yut'imuni di ma leel rabbi sama borom wa yasqini tam may nàndal muttafaqun alayhi la moom it soxna Aysa yàlla ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa yërëmoon nit ñi ba daf leen tere woon ñuy woor maanaam ku woor dem ba timis du war a dog daal di wéyal guddi gi mel ne ku ko woor tegale ay fan yoo xam daal doo dog loolu la bëgg a wax loolu mooy wisaal yonent bi neen da ko doon tere saaba yi lu bare ngir bañ rek ñu loru ba mu yàgg sax saaba yi laaj ko ni ko ñun kat danga gis ne yow moom ngay def yow da ngay woor ba dog jot doo dog da ngay continuer noonu rek di wéy ay fan yonent bi ne leen man kat dama bokkut ak yéen moo tax ndax suñ borom moom moo may leel di ma màndal saraab leeral na ko mooy maanaahu yaj'alu fiya quwwata man akala wa shariba maanaam suñ borom bu ma lekkutit damay jox kàttanu kuy lekk ka naan moo tax bokkuma ak yéen loolu yi tere gim leen ko tere moom bañ ñu loru benn yoon ak yërëm leen rek a tax xadis bi ci topp wa an abi qataada alxaaris ibni rabii radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne inni naka man la aqumu danaa jug
ila salaati jëm ci julli ga wa uridu damay bëgg an utawila ci may yàggal fiihaa ci moom fa asmaa tamay dégg bukaa sabi jooy gone fa tajawwasa tamay gàttal fii salaati ci sama julli karahiyata an ashuqa ngir bañ rek ma tiisal xalaa ummihi ci yaayam rawaahul buxaari kañuy dàkkantele abu qataada mu tudd alxaaris ibni rabii kooku turam weesu woon nañ ko bu yàggul rek yàlla na ko yàlla doole gërëm moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne léeg-léeg kat damay bëgg a julli ji damay jug jëm ci julli ga di jiite nit ñi te am yéene yàggal julli gi waaye bu ma déggee ab xale di jooy rek damay daal di gàttalaat julli gi. Muslim am na riwaaye boo xam ne nettali na fa na muy gàttale mooy day wàññi saar yi jàng saar bu gàtt ne loolu lépp nag li tax ma koy def mooy damay bañ yaayam am na ko metti ndax xam nga xale yaay bu déggee doomam di jooy rek di daal di gaaw a jaaxle waaye nag loolooy tax rek bu may léeg-léeg bu ma bëggee yàggal julli gi te dégg ab xale jooy ma daal di gàttalaat julli gi day jàngale rek yërmande ci nit ñi ak jox leen cër ak bàyyi leen xel ba nit ko suñ borom tàggee ci alxuraan xarisun aleykum bil muminina raufur rahim yonent bi daa yërëm aw xeetam lool te jox leen cër lool loolu la bëgg a jàngale ci xadis bi شكرته إذ قسني weeru kooru jàmm ngeen ànd ko ak nuurul murid seeni naafila koor seeni yóbbalu koor xew-xew yi ci biir koor waxtaanu boroom xam-xam yi waxtaan yu am solo lépp ngeen koy am ak seen chaîne YouTube préférée nuurul murid di leen gunge ci weeru kooru jàmm أغراضها زادا لدار الكرم